dal leen ak jàmm askanu Sénégal naka nekkaguñu ci jàmm de l'observateur ne ci guddi gi naka ci ab xottu nen rek la ñu toog yéene kaay bi ne lu jëm ci wàlluma dund gi ak jumtuwaaye ñu war a tabaxee ab tiitaange bu rëy am na ci xanaa kay déedéet yéene kaay bi ne faaw rek yokkute am ndax fa muy jaar di voie maritime bi naka foofu la njëkk a yokkoo kon falaa bu da rek yokku am ci ba askan wi yëg ko waaye ñoom waa UNACOIS yeesal naka yeesu nañu ba wax la leen naqari ci mbir mi kat bu dee nii la nar a demee dinañu xaw a tuuse tuuti libération xëy di libéré naka xibaar ya mu foree ca seen o waaye naka ab parparloo dëgg la fa gis kuma am ndey ak kuma mu amul ndey ndaxte day de bu dee ña fay liggéeyee di fayeeku naka téeméer boo jël naka ñett ya dong moo leen di représenté waxuñu loolee sax waaye seenub télé ak seenub cuuni naka kenn xamul rek fa dayo ba yem ndaxte day coupure suba coupure ngoon askan wi da koy wër ndox naka mu te leen ficc 24 heures naka ca camp pénal bu ndakaaru la xëy ak ñun foofee naka yéene kaay bi ne prisonniers ñi naka ñoo fa wane seenu pa mer ba yëf ya mujjee pëccaxoo ba ay jàmmaarloo dal ci cay am bokk na ci la ko sooke rek mooy fuy di ab lëñ bëj boo xamante ne administration bu bëggoon na ko amal waaye ñu ne du si dal naka la joxar bi seenu pa dënn yéene kaay bi ne am na ci ay gaañu-gaañu fanweeri prisonnier ak juróom-benn naka ñoom daal dinañu noon a ber kuréel gii di asret naka di sàkku rek ñu jël ci ay pexe laataa bay di way mbuus naka moom président de la république Macky Sall àdduna tey dànkaafu ub yéenekaay bi di Le Quotidien nee na leen rek la Macky Sall di ñaawlu ci l'hôpital yi mooy sutura si nga xamante ni mooy am ci biir l'hôpital yi te ñu dëkkee ko wuñi ci mbedd mi loolu naka du yoon te du mës a doon yoon te sax loolu rek moo tax naka ñu si bëri di fajoo ji bitim réew est-ce que tamit du suñu hôpital yi ñoo motewul rek Le Soleil yéenekaay ne léegi mu mote ndax ni ki démb rek Macky Sall teg na xeer bu njëkk jëm ci polyclinique ca l'hôpital principal naka 60 milliards rek lañ ci dugal fukki weer ak ñeent lañ ko fas yéene tabax yéenekaay bi ne lu tolloo ko téeméeri chambre naka la boobule hôpital nar a am dina tax naka rawelu ger naka gën a wàññeeku bu baax a baax ci réew mi léegi mu baax naka ci aji retraité yi Sud Quotidien ne Macky Sall puissance 10 ndax ab cotisation bu 1/10 naka daañu amal fii ak njeextalu weer wi yéenekaay bi ne naka boo mooyul naka IPRES ak caisse de sécurité sociale daañu leen xajjat le ñaar wàllum ressources yi Afrique naka borom doole yaa ngi koy xar ñaar ñoom daal ab xëccoo bu rëy la ñu nekkee ci jamono ji ku nekk naka la ngay indi ngir rek a xooy réewu Afrique yi Régis Ankué naka di ab analyste ne Afrique daal moo mës a doon ab jaaruwaayu développement yenn ci puissance mondiale yi ñu àddu ci wàllum politique ak le mandat yéenekaay bi ne tension bu métti bi am ci politique bi naka loolee tax naka Iblis ba moo ngay say ñaan yàlla ngir rek mu wis si ndox mu sedd guy ba benn jafe-jafe bañatee am ci langue politique bi Walf Fadjri quotidien ne dikkaatu poste premier ministre nag am na lu bari la ca laxasu te kenn waxu ko ab équation dëgg moo ngi noonu waaye naka Vox Populi ne waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom taxaw nañu temm ngir rek défendre son excellence Macky Sall la ñu xamle mooy depuis ñaari at ba nga xamante ni supprimé poste premier ministre boobu lii kenn sañul taxaw naka wax ni lu jëm ci wàllum république bi naka am na ay gàllankoor xanaa sénégalais yi dañoo tukki woon di door a dikk ñu yokk si ne naka ay ñu perte ñu gëmul dara rek ñoo nekk ci réew mi di xajamal ak a yàq te ñoom ñëpp nag amul kenn ci ñoom koo xamante ni amal nga dëkk bi njariñ kon ñoo ko déggandu jaa ngeen jëf ba ëllëg